mais Mame Matar foofu ñun acte boobu mu def dañ ko saluer bu baax ñu ngi koy wax ne ko nit ñu baax ñëpp ñu ngi ci sa ginnaaw Mame Matar parce que tamit mënoo toog ci ab dëkk heure boo gisee lu bon di ko xeex nit ñi ne la waaw yow lu bon lii ngay xeex xanaa yow kii nga yeb lële moo ko gën a bon doo dem xeexi ko te moom mi la koy wax demul xeexi lu bon loolu Mame Matar bi mu gisee ni lii jaaduwul woowul kenn waxul kenn kaay leen ñu xeex dafa dem songal ko boppam man su ma gisaatee safaan naa dem songal ko sama bopp su keneen gisee lu gën a ñaaw li may xeex moom na dem xeexi te avant plainte dafa waxtaan ak moom gis nga ko waxtaan ak moom jéem koo convaincre ci mbaax ci jikko mais waa ji déggul continuer di gën a offensé di gën a sañ wax di gën a bëgg bës di gën a wane boppam tey mi ngi nii dugal na ko ci kaso bi est-ce que loolu jaroon na ko parce que Mame Matar lim naan ko bàyyi ko loolu ñun ñëpp ko bokk te bu ñu sañoon ñun ñëpp ñu aar diine ji aar alquran aar jumaa yi parce que loolu ay symbole l'islam la mais malheureusement mu lànk bañ ko am na courage yu xeex ko ñun ñu ngi ko ciy jàppale 100% di ko wax ne ko gor yi ak nit ñu baax ñi ñëpp apprécier nañ ko benn yi wax nag naan woyi kii la yàpp am na ko wax lu gën a garaaw ñoom lan lañ def ci li gën a garaaw toog di xoole man nag mënumaa toog di xoole puusuma paasuma xeexuma attewuma xeex te ku bëgg a atte xeex man la doo fi atte xeex loolu sëñ bi kenn xamul lu muy teg